bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala an abi darrin algifaari radiallahu anhu qaala linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa taxqiran min almacrufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin talq. abu darrin algifaari nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daf maa wax ne laa taxqiranna min almaarufi shay'an bul xeeb ci njekk dara walaw an talqa axaaka bi wajhin talq doonte da ngay taseeg sa mbokk sax wan ko xarkanam bu boy xarkanam bu belli mu gis ne sa xarkanam fasuwut mu gis ne tëjaloo ko sa xarkanam nee na loolu bu ko xeeb njekk la. njekk nag mooy lu baax loo xam ne nit da koo jëf jëme ko ci yow loolu moom bu ko xeeb. am na ñu mën a sant njekk waaye am na ñu mën a weddi njekk. as gor mooy koo xam ne lu ko nit defal ci njekk mu sant ko te bàyyee kook yàlla. ab jaam mooy koo xam ne lu ko nit defal ci njekk mu jàpp ne moom da koo yeyoo nga xam ne maanaam jàppul ne ak cantam kenn yeyoon ko jàppul ne ak cant war na ko ci kenn. nit nag lépp lum la defal te nga gis ne lii du àq joo xam ne daf koo war ci yow ci coobareem rekk la ko defee nde bu ko defutoo nit amul yenn daan yu ko sunu borom di teg moom moo coobare defal la ko rek ngir jëm yàlla loolu njekk la moo xam ay wax la moo xam jëf la war ci yow nag mooy nga sant ko te bañ koo xeeb. léegi nag nit ñi au lieu que ñuy sant nit ci njekk waaye dañuy séentu ci yow loo xam ne loo leen defal ñu xeeb ko ndax la ñuy séentu ci yow day ëpp li nga leen defal te li ñuy séentu duñu wax fu ñu koy teg duñu wax li ñuy séentu moom fan lañ war a teg ne lii war nañ koo séentu ci yow ndax la nga leen di defal ngir jëmmi yàlla jëfaluñ la lu tax ñu yeyoo ko ñoom defaluñ la lu tax ñu yeyoo ko yow yaa coobaroo def ko ngir jëmmi yàlla waaye loolu duñu ko sant. moo tax lu baree bare da ngay gis nit ñi ñu fekk borom alal boo xam ne séq ñoo moom dara ñu di ko xalab ci di séentu ci moom luñ jotut te loolu du ay àq yuñ moom maanaam moom alalam la waaye dañuy séentu ci moom luñ jotut. loolu da leen di yóbbe ci suñ demee ba mu defal leen dara Seexuna Sàll demal idaara ku dëkk ci nelaw idaara lañ lay yóbbu demal ci suñu Xaadim boo demee nga ne ko maa ngi koy woo demal la jógal da leen di yóbbee suñ demee ba kookee dafa jëfal leen njekk au lieu que ñu sant ko mais dañuy xeeb njekk li dañ koy xeeb. loolu nag mooy dëggi jaam piir mooy kooku koo xam ne moom njekk moom da koy xeeb jàpp ne war naa am lu ëpp lii au lieu que mu sant. as gor day sant kilifa gu mag daana wax ne as gor boo ko defalee njekk dalay sant ba nga dégg ko mu bàyyee la ak yàlla. ab jaam nag mooy koo xam ne loo ko defal mu ne maa ko yeyoo loolu nag moo yàq lu baree bari di séntu ci nit loo xam ne du àq ci yow dana waral bu la defalee dara nga xeeb ko waaye gëm ne kenn amee lu la àq dana waral lu la nit defal nga sant ko. kon yàlla nañu yàlla def ñu doon ay goro yoo xam ne lu ñu ni defal ci njekk ñu mën ko sante te musul ñu ci ak njaam ba nga xam ne lu ñu nit defal njàpp ne ñoo ko yeeyoo loolu ma tawatandiku la. xaddis bi nag am na ay fawaid bokk na ci njariñ yi ñu mën a jële ci xaddis bi mooy fadlu taxaab bayna al muminina wal ibtisaamati wal bishri inda liqaa'i. gis nañ ne kon soppante ci diggante ñaar ñu gëm yàlla lu bari ay ngëneel la waaye ñu bañ a yem ci soppante su seeni xar kanam jàkkaarloo kenn ku nekk wane mbégte buñ tasee ba ku ne wane mbégte nag ku nekk na mu koy wane ba kenn ku nekk xam ne kii moroomam denc lu ko dara. am na ñoo xam ne nag mën nañoo wane mbégte waaye ñoom dañoo ñaaw ba nga xam ne da nga def dañoo mer fekk meruñ de waaye yàlla moo leen bindee ñu ñaaw ba nga xam ne foo leen fekk da ngay jàpp ne dañoo mer waaye meruñ nga gis ñoo xam ne nag
seeni xar kanam moom ci sadd lay dëkk ngir gañ ñi ak fu ñu toll di wane ci xar kanam loo xam ne da leen di yokk safar ab ñaawaay maanaam duñ bég mukk duñ bég nit da war di belli dégg nga xar kanamam di belli muy wane mbégte loolu dañ ko soxla rawatina ba tasee mbokki jullitam loolu am solo la dégg nga waaye koo xam ne foo jàkkaloo moom rek xar kanam baa ngay fonki dégg nga muy walgasu di xiiru dégg nga paxi bakkan yi gën a yaatu wala yasu bi laa yal nañu yàlla musal ci loolu nit day fexe ba organiser ay lexam bañ di ko gonfler rek fu mu toll bu yàggee day exploser dégg nga organiser ay paxi bakkanam mu bañ di gën a yaatu muy dund mbégte su tasee mbokki jullite bi lu am solo la dégg nga waaye bokk na ci it fawaid yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci hadis bi muy ñu xam ne sharia lu mat la dégg nga te it lépp loo xam ne njariñul jullit ñi la ak lépp loo xam ne luy benn la seen kàddu la sharia indi na ko waaw ndax lii ak bennoo la ak njariñ la te mooy sa mbokkum jullit nga di ko wan xarkanam mu mbégte waaye bokk na ci njariñ hadis bi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi soññee ci fi'lul ma'ruf ak lu mu néew néew rek del jëf njekk lu mu néew del jëf njekk bu ko xeeb lu mu néew rek del def njekk maanaam ñi ko man même say noonu sax di leen jëfal njekk boo ko mënee njekk lu baax la yonent bi moo digle loolu waaye bokk na njariñu hadis bi it ba tey nga xam ne sopp nañ ngay tàbbal mbégte ci xoli jullit yi ndax loolu dafay dëgëral seenu bennoo dafay dëgëral seenu ànd te dafay dëgëral seenu déggoo ci boppam kon hadis bi bari na ay fawaid yoo xam ne mënees na ko cee jële waaye la ci jiitu daal mooy yonente bi alayhi salaatu salaam moom soññee na ci njekk ndax li mu wax Abu Zarin al Ghafari yi mooy bul xeeb njekk lu mu tuuti tuuti laa taxqiran shay'an min al ma'ruf lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb kon loo man ci dimbale ko nit rek def ko loo man ci lu baax ci loo mën a defal doomu aadama rek defal ko ko te nag boo koy def na nga ko def te yàlla tax de lépp loo def ngir nit rek ba nga ko réccu léegi moom nit moom jërul dara moom ndax nit daa bari ay gor bari ay jaam te jaam yi mel ni lu ëpp bu ñu nee jaam nag mooy ñi nga xam ne maanaam xamuñ jëflante njëkk xamuñ faylante njëkk moo tax looy def rek tegal yàlla ci sa kanam yàlla moom lépp loo xam ne moo tax nga def ko doo ko réccu waaw ba mukk nag waaw ba mukk moo tax ñett ya boroom xam-xam ba waxoon mën nañ ko méngaleeg fii nee woon na ku ne lu baax jiguma dañ caa saxut lu baax mooy li nga def te yàlla tax saa boo dee jëf rek muy nuru lu baax da nga ne jigu la dañ caa saxut te yàlla taxut waaye boo ci saxee te yàlla tax rek maanaam soob yàlla da nga xam ne jig na la ku ne yaakaar jiguma yi da nga yaakaar ku dul yàlla waaye ku yaakaar yàlla xam ne yaakaar moom jig na la nañu yaakaar yàlla rek ku dogalub yàlla nag di naqari moom ci aw naqar ngay dee waaw ku dogalub yàlla di naqari ci aw naqar ngay faatu ndax biseen mu dogal loo xam doo ci mën dara ba xëy faatu kon nañuy bànneexoo dogalub yàlla di ko gërëmloo te la ñuy def nañ fexe ba yàlla di tax te it nañ yaakaar yàlla te bañ yaakaar kenn ku dul yàlla loolu moom nañ ko doolandi ko ci suñu hadiis bu am solo bi